TV sunu télé DMTV sunu télé auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi sadri wa yasrah li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli alhamdulillahi allazi bil millati arsala xayra musalli li ummati musalliyan ala nabi wasilati musalliman alayhi alfu marrati mawlaaya ya mawlaaya anta uddati wa anta malja anta umdati mawlaaya ya sataaru farsu zallati wa kalimatul xaq takunu kalima. ñi ngi sant yàlla di julli si sang-sang yi muy Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam di nuyu mbokku DMTV yépp di ñaan borom bi tabaraka wa taala yal na yàlla yaatal mbir mi yépp ba àddina bi yépp jot si suñuy kàddu tey nag ñu ngi koy jëmale si benn waay ju ñuy wax Cheikh Ndiaye. maa ngi koy seetaan tey si benn émission bi ñu jullee ajuma ba pare muy génne ay kàddu yoo xam ni amaana si turux ba mu bokk yéguñu ko sax wala buñ ko yégee it la mu wax it kenn waxloowu ko nit bu fekkee na ngaa bokk si kër ga am askan te bokkuloo ca dafa am foo war a yam ak loo war a wax ak luñ la war a waxloo nga wax ko lañ lay waxloo it dafa am foo si war a yam. beneen bi si desit Cheikh Ndiaye moomu ma koy wax ni ko moom kilifa la te kilifa day am ëdëb nag li mu tekk mooy yar. amaana xëy na njabootam bu ñu génne woon kàddu yu mel nii nga xam ne mën naa yee fitna si réew mi xëy na sax du leen tere ndax kilifa bu demee bay def lii bu njabootam jàddee du leen tegaat si yoon. wax na nag ni moom wasilaam dafa ñëw fekk fi mboolum turux bi fi nekkoon mu daal di ñëw daal di fay lépp. bi muy wax nag mi ngi si jublu Cheikh Ibrahima Niass Maam Baay kooku nga xam ni ku yàlla baaxal la, ku yàlla teral la, ku yàlla gërëm la, ku nit ñi xam la, ku nit ñi ràññee la, ay njaboot tamit ñu am yar lañu, ami teggin. bu fekkee ni ñenn si njabootam yi ñi ngi dégg sama kàddu yi nañu ko woo te tegaat ko si yoon te yaraat ko it ndax dañu wax ni gune moom mooy xamadi ndax gune la xamul kooku dañ koy xamal. mag mooy yaradiku ndax dafa xam ba pare di def lu ko neex kon moom dafa xamadi ba pare di def lu ko neex. ñu si bañ nag fitna ndax borom bi tabaraka wa taala dafa wax ni rëbb naa képp koo xam ne mi ngi yee fitna ndax mi ngi nelaw. fitna boobu la ñuy bañ mu judd. ñuy waxit rek sunu mbokk yooyu di waa Kër Baay nañu wax ak Cheikh Ndiaye mu xam ay kàddoom bu ko yëkkateetee ëllëg si ban balance la koy peser ndax da see am solo waaye kàddu du nu la neex nga koy yëkkatee du nu la neexit nga koy daanelee te mu bàyyi it di jël alxuraanu yàlla ji di jëlit aaya sunu borom subhanahu wa taala di ko firee na mu ko neexee ngir intérêt boppam. laa tabdila li kalimaatillaahi yàlla nee na bu leen di soppi samay wax ngir seen intérêt bopp. tey loolu génn na si ay kàddoom. amaana nag duñ ko topp moom si ay kàddoom ndax kàddu yaratugu la tax ñun dañoo yar dañoo tegit si yoon dañoo jàngal àddina it ndax
bu benn doomu Njaasaan yëkkatee kàddu muy kàddu bu warul du ñu wax rek yem ci moom rek, dañuy wax Njaasaan yépp. kon dañuy sóoraale loolu ndax Njaasaan gi du ay gune rek a fi nekk, am na ay kilifa yu fi nekk. kon boo tuddee Njaasaan yépp tuddaale kilifa yooyu taw boobaa tooñ nga leen. moom nag amaana bu ñu ko toppoon ci biir waxam carrément dinañ dem ba tooñ ay kilifaam te fekk moom moo leen tooñlu. waaye li ma ko bëgg a xamal rek mooy Kawlax bu dee gàmm xaadir yi dinañ fa teew, ñaseen yi teew fa, tiijaan yi, murid yi, laayeen yi, ñëpp nekk ñu taaliba Baay, ñëpp it duñu ay ñaseen. Tuuba bu ñu dee màggal murid yi dinañ teew, tiijaan yi teew, xaadir yi teew, laayeen yi, ñaseen yi teew, ñëpp it duñu ay taaliba sëñ Tuuba. Njaasaan ngi noonu, Tiwaawan noonu, feneen ak feneen noonu. kon lépp lu si nit di yëkkati te bokk si benn kër di ko jëmale si wasilaam, kenn terewul doomu aadama mu wax baaxu wasilaam, kenn terewu ko. waaye nag nga wax lu waxu mooy bul tuumaal sa wasila. tuumaal sa wasila mooy di wax loo xamante ni nii nekkul wala amul, wala sa wasila waxu ko wala bindu ko, kooku tuumaal sa wasila la. kon kàddu yi war na di rafet, war na di jaar si yoon, war na di ànd ak yar, war na di ànd ak teggin. amaana nag ni ma dikke woon su ma waxee woon noonu àddina ŋànk ma, ndax mer noonu boroom la. waaye bu ma dellu si waatee rek si tarbiya biñ ñu tarbiya ak ëdëb bi nga xam ni Njaasaan ñu ngi koy def si askan wi si seeni njaboot, damay daal di dalaat tontuwaat ko tontu bu dal moom Cheikh Ndiaye moomu. yàlla dogal na it tarixa bi tarixa xaadir dafay jiitu ay siècle yeneen tarixa yi doog a ñëw. bis bu yàlla sàkk jërëjëf sëñ Tuubaa gi mi ngi takkar naa si réew mi. bis bu yàlla sàkk naasi bil xaq mi ngi tasaarewu si réew mi. bis bi yàlla sàq Cheikh bu Kunta gi Cheikh Abdou Khadir Jeylaane bi mi ngi tasaaroo si réew mi. kon yenn tarixa la ñu ñëw fay leen fi ba kenn déggatu leen, xëy na dafa doon yoo xamante nii ñun xamuñu ko wala gisuñu ko, wala muy tarixa yoo xamante nii ay jinne ñoom ñoo ko yor. waaye nag yii ñu xam ndey bis bi yàlla sàq mi ngi gën a yokk, bis bi yàlla sàq mi ngi gën a barkeel, bis bi yàlla sàq mi ngi gën a bari. kon moom yàlla na ko yàlla jubal te jubal mbooloo doomu aadama bu mel ni moom. ragal naan nag yow Cheikh Ndiaye da ngaa bokk si askanu Abdullahi ibnu Ubay, moom moo tax nga bëgg a indi fitna si diggante turux yi. waaye say pexe yàlla na ko yàlla nasaxal bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. DMTV sunu télé, wa rahmatullah. DMTV sunu télé, DMTV sunu télé. dam jarul daw jarul ti